ci waxtu juróom ndax joxe nan ko ana kan moo war a jël not toog xool ñaata waxtu la yàlla santaane woon ci at mi lan la ci bàyyi. mbokki jullit ñi tomb bu ñu bëgg a fàttalanteeg yéen dafa jëm ci bëgg sa réew ak taxaw temb ci wattu sa réew ndax nit ki lu mu bëgg lu ci bari faw mu fonk ko faw mu sàmm ko faw mu ñoŋal ko faw mu aar ko mbokk yi nañu xam ni réew xéewal la gu màgg goo xam ni boo amul ak settantal akuk jàngat dangay jàpp ni moom du dara ndekete xéewal yi gën a màgg ci xéewal yi moom réew bokk na ca mbokk yi te réew moomu yow mi nga xam ni danga bokk ci ay doomam bokk ci njabootam ameel nga ko boruk cofeel gu mat sëkk ameel nga ko boruk xaar gu mat sëkk mbokk yi suñu royuwaay ki ñi yàlla joxoñ yàlla def ci moom jikko yu rafet jikko yi mat sëkk waajal ko bu mu gën a mat ñépp xalxan gën a mat ñépp xuluxan mooy sayiduna muhammadin alayhi salaatu wasalaam mbokki yonent boobee mooy suñu idole ci képp kuy jullit mooy référence su képp kuy jullit te moom de bu ñu jàngatee dundam mënoo ñoo jël ci moom ay dars ay leçon yu bari yoo xam ni dinañ ci mën a tegtaloo njariñal bëgg sa réew mbokki yonent bi alayhi salaatu wassalaam ku ne xam na ni ci loo amul benn wute ni Makka la ganee àdduna Makka la nekk ba am ñeent fukki at yàlla yónni ko subhanahu wa taala keroog ba ko yàlla yónnee yabal sayduna Jibril mu fekk ko ci xaaru Xiraaq ni ko iqra mu ni ko ma ana bi qaari mu daj fa lim fa daj ci sonal gi ko sayduna Jibril sonal bi mu wëlbati ko di jëm këram am na ak tiit am na ak njàkkare ci boppam ba bi mu ñëwee kàddu gi mu doon yëkkati mooy zammiluni dathiruni sang leen ma mu fekk fa soxna su baax soxna soo xam ni mat na li mu doon muy sayyidatuna Xadija radiyallahu anha moo ko dalal moo ko defal moo ko fàttali jëfam yi baax ya nga xam ni moom la doon jëf ba tax xelam mën a dal li mu yaakaaroon mu mën a teggeeku ndax li mu yaakaaroon mooy dafa nar a alku moom alayhi salaatu wasalaam jëf yi baax yooyu Xadija fàttali ko tax na xelam dal ndax aljazaau min jinsil amal kenn ku ne la nga jëf ca la la yàlla di fay mbokk yi keroog ba nga xamee ne Xadija mbir yi jaaxal na ko jaaxal borom këram bii di sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam nit ki nag boo amee lu la lënt da ngay dem ci ku la tane mu gindi la fasalu ahla zikri in kuntum la taalamuun noonee la Xadija ànd ak moom dem ci benn góor gu ñuy wax Waraqa ibnu Nawfal bokkoon ci ñi nga xam ni amoon nañu xam-xamu tawraat ak injil bi mu ñëwee nettali ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam li muy jànkoonteeg ak ni mu koy dikkee bi mu waxee ba noppal Waraqa da ko xamal ni kii de la koy dikkal moo doon dikkal yonti yàlla Muusa alayhi salaam te mooy Naamuus xamal ci moom lu mu xamul woon ci moom xamal Xadija ni ko kii de mooy yonent bu mujj ci yonent yi wax ci moom ay garaat yu bari yoo xam ni yàlla defal na ko ko waaye bi muy lim yépp yonent bi moo ngi ni tekk ànd ak tiit ànd ak njàkkare waaye bii Waraqa di lim ba agsi ni aka neexoon bis buñ koy génnee réewam bii di Makka ma am kattan am doole ba mën koo jàppale yonent bi dañuy bëreet moom alayhi salaatu wasalaam ni ko ndax dañ may génne ci sama réew mii di Makka
xoolal li mu gis yëpp gis na Seyduna Jibril ci xaal boo xam ni jéggi na dayo dégg na kàddu goo xam ni keroog la ko mës a dégg muy alquranul karim am na ak tiit am na ak njàkkare waaye mel na ni bi ko war a xamalee ni nga dinañ la génne sa dëkk bii di Makka am na geneen tiit ak geneen njàkkare goo xam ni ñëw na ci moom loolu liñ muy teg lu muy tegtale mooy lan cofeel gi nga xam ni am na ko ci réewam muy Makkatal Mukarram mbokk yi cofeel googu moo ko yóbbee ci keroog ba nga xamee ni li ko war a waxoon war na koo gis coono yu ne daj na ko Makka xas nañ ko ŋaññi nañ ko tuumaal nañ ko xaaj nañu ko tuur nañu deretu sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam ànd ak loolu yépp bëgg gi ma bëgg réewam di Makka tax na mësta gàddaay génn Makka waaye bi nga xamee ni mbir yi dem na ba ëpp ga mooy àgg na ci ñu koy tërlu ngir rey ko yàlla nag ni ko nag jot na nag nga génn réew mii di Makka génnal Makka nga dem fa nga xamee ni mooy Madinatul Munawwara mbokk yi mu doon lu tiisoon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax cofeel gi nga xam ne am na ko ci réewam am na ko ci dëkkam muy Makkatal Mukarram keroog bi mu génnee ba agsi fi ñuy wax Hazwara di benn marché ci marché yi nekkoon Makka dafa ni geseet wëlbati ko jàkkaarug Makka ni ko maa ngi lay seedeel ni mboolem bàkku suuf yi nekk ci àdduna bi yaa ma ci gënal mboolem réew yi nekk ci àdduna bi yaa ma ci gënal wallahi budul woon say doom lor giñ may lor ba bëgg maa rey ba tax yàlla jox ma ndigalu génn wallahi fii lay faatoo ni ma fi ganee àdduna noonu laa fii faatoo waaye du ma fi génn ànd ak xol bu tiis ànd ak xol bu fees mbokk yi lii lu muy wane mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ngi ñuy jàngal bëgg sa réew farata la ci képp koo xam ni doomu réew man mbokk yi demet bi nga xamee ne xam na ni lu des ci dundam muy fukki at yi mu dese Madinatul Munawwar la koy jeexalee bi muy ñaan yàlla néew ko yàlla wërsëg gi nga ma defaloon Makka def ko Madina néew ko xéewal gi nga ma defaloon Makka def ko Madina waaye lan la ñaan yàlla mooy yàlla cofeel gi nga defoon ci sama xol ma am ko ci Makka maa ngi lay ñaan cofeel googu nga defaat ko ci sama xol ba ma am ko ci Madinatul Munawwar wala sax cofeel googu na tar allahu akbar lii la ñaan yàlla mbokk yi lii yépp lañ ciy tegtaloo mooy ba tey yonent bi jàngal gi mu ñuy jàngal ni bëgg sa réew faratal moo tax borom bi subhanahu wa taala di leeral melokaanu naafiq yi yàlla lënkale ko ki nga xam ni tey dañ koo bëgg a génne réewam yàlla lënkale ko ki nga xam ni ruuxoom daa war a génn ci yaramam yàlla ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam naafiq yi bu ñu farataaloon ci ñoom tey ni leen rayante leen ci seen biir comme ni mu ko farataale woon ci banu Israil ñu def ko wala ñu ne leen génn leen ci seen réew yi dem ci beneen réew maa faaluhu illa qalilun minhum yàlla nee na ña koy def di ñu néew lay doon ndax yàlla xam na réew jiixit bi nga xam ne da koy def ci doomam ba doomam bu bëggee xëy génn réew moomu dina doon ci moom tiis dina doon ci moom njàkkare yàlla misaale ko koo xam ni tey dafa war a génn àdduna ruuxam nga war a génn ci biir yaramam bi mbokk yi kon nañu xam ni réew bëgg ko farata la nañu xam ni réew ay doomam ameel nañ ko boru cofeel gu mat sëgg ay doomam ameel nañ ko saa bu ñu xëyee suba ba ngoon jot ñuy xool lépp loo xam ni mooy tax réew moomee mën a nekk ci dal lépp loo xam ne mooy tax réew moomee mën a nekk ci jàmm lépp mooy loo xam ne réew moomee dina tax mu mën a avancer lii kenn ku nekk képp koo xam ni sosu nga ci ab réew nekk ci ab réew di fa dund na nga xamee ni réew ma ameen nga ko loolu mbokk yi loolee képp kuy doomu réew rek war na la
ndax war ngaa fexe ba bokk ci ñi nga xam ni bu ëllëgee bu ñu génnee àdduna ci seen réew suuf sañ doon joggi ca réew ma asamaan sa leen tiimoon dina yëg ak tiis dina yëg ak njàkkare ba tax muy tuur ay rongoñam ndax am na ñoo xam ni bu ñu génnee àdduna ci seen réew suuf sa dina jooy asamaan sa dina jooy waaye am na ñoo xam ni bu ñu génnee àdduna ci seen réew suuf sa dina ni ndokk asamaan sa dina ni ndokk mbokk yi kooku loolu nag kenn ku nekk war ngaa moytu ndokk googu dal ci sa kaw war ngaa lebal sa réew loo xam ni bu ëllëgee boo fi jógee suuf sa nga doon joggi dina jooy ndax dina yëg ni ñàkk naa doom ju baax ñàkk naa doom joo xam ni doon na tudd yàlla ci sama kaw ñàkk naa doom joo xam ni doon na jullil yàlla ci sama kaw ñàkk naa doom joo xam ni saa bu fitna mosaana tàkk ci sama kaw moo doon dox moo doon wax ba lépp dal ñàkk naa doom joo xam ni yàgg naa jël alalam di ko dépensé ci man ngir ma am dal ngir ma am jàmm ñàkk naa doom joo xam ni féete na ma fu ne bu ko defee dina bënn ay rongooñam di jooy moom suuf sa waaye asamaan sa dina ko feelu ci jooy mbokk yi borom bi subhanahu wa taala mu ngi ñuy jàngal ci alquran nee na firawna ak i ñoñam keroog bi ñu génnee àdduna yàlla alag leen fa ma bakkat alayhim alsamaau wa ma kaanu mundarin fa ma bakkat alayhim alsamaau wal ardu wa ma kaanu mundarin nee na firawna ak ay gàngooram keroog ba ñu génnee àdduna suuf sa jooyul asamaan sa jooyul ndax ni mu nekkee woon ci kaw suuf sa tuur deret rey ay bakkan tëj ay nit fitnaal ay nit moo tax keroog bu mu génnee àdduna suuf sa daa kontaan asamaan sa daa kontaan ngal la mbokk yi bu ñu bokk ci ñi nga xam ni bu ñu génnee àdduna bu ñu leen yooree ci seen suufum réew suuf sa dinañ ko tey doo gis lu la metti doo gis ak njàkkare doo gis lenn lu lay tiisal ndax ba nga nekkee ci sama kaw doon nga dox jàmm doon nga wax jàmm doon nga daj lu ne ngir lan ma mën a nekk ci dal ma mën a nekk ci jàmm mbokk yi Cheikhul Xadim moo ngi ñay jàngal ca xukkal buqa di seede di leeral am na ñoo xam ni bu ñu faatoo suuf sa dina leen jooy am na ñoo xam ni bu ñu faatoo asamaan dina leen jooy moo tax mu ni comme ñooñee sang yooyu gaa yi baax yooyu nga xam ni suuf ak asamaan da leen di jooy segam suuf ak asamaan moo leen di jooy man mii di nit am yëg-yëg am gis-gis am dégg-dégg maa gën a yey ci jooy leen moo tax bi mu na xasida googu di xukkal bukaawu ala saadatin awaati tabki al aradi alayhim kassamawati abki alayhim wa arju fi bukaai gada ridwana man fihi xaabu bilxalawaati kon mbokk yi nañu xam ne kenn ku nekk ci ñun ñu dëkkee réew mi ameel nga sa réew njukkal ameel nga sa réew bor boo xam ni la nga ko mën a fayee du dara lu dul saa boo xëyee suba ba ngoon jot bépp kàddu goo xam ni xam nga ni lii boo ko yëkkatee mën naa taal sa réew gasal bu mu xóot nga suul ko bépp jëf joo xam ni xam nga ni lii boo ko yëkkatee mën naa taal sa réew gasal bu mu xóot nga suul ko lii kenn ku nekk ci doomu réew ma amee na ko réew ma rawatina nag rawatina ki nga xam ni moo jiite réew ma moo ci ëpp responsabilité ndax moom réewam ak doomi réewam da koo defal lu mu defalul kenn ci ay doomam am na baat boo xam ni baay ju baax mayu ko ko ndey ju baax mayu ko ko ay maam yu baax mayuñu ko ko ndax loolu yëpp am nañu ko ko ëppale ci réew ma te amuñu baat boobu am na sañ-sañ boo xam ni ndey ju baax mayu ko ko baay ju baax mayu ko ko maam yu baax mayuñu ko ko la ko ko may mooy réew ma ak doomi réew ma am na ay moyens yoo xam ni ki ko ko may du kenn ku dul doomi réew mi kooku nag moo gën a amal njukkal réew moom ba bépp kàddu goo xam ne xam na ne lii bu ko yëkkatee mu mën a taar réew ma ngal la war naa bàyyi xel réew mi li mu ko lebal teraanga yi ko réewam defal te mu xam ni donnuwu ko ci kenn réewam ak doomi réewam moo ko ko defal ba kàddu googu mu mën koo gas bu mu xóot suul ko bépp jëf joo xam ni wala ndigal goo xam ni xam na ni ndigal lii bu ko joxee mën na taal fitna ca réew ma ay bakkan mën naa tuuru waaye na bàyyi xel la ko réew ma defal na bàyyi xel kàddu ga ko réew ma jox na bàyyi xel daraja ja ko réew ma jox xañ ko ay millions yi doomam moom mu terelee ko
waaye ngal la na bàyyi xel réew moomoo mbokk yi lii képp ku jiite ab réew na nga xamee ni lii yow la gën a war ca réew ma ndax la la réew ma defal amul kenn koo xam ni defal na ko ci ay doomam kon ngal la ñoom ñi nga xam ne am nañu kaddu goo xam ne buñ ko yëkkatee réew mi mën a dal am nañu ay moyens yoo xam ne buñ ko utiliser réew mi mën a continuer ci jàmm akuk dal waaye ngal la ñu ngi leen di yalwaan di ko waxal réew mi ngal la bu dee wax la wax leen ngir jàmm mën a am ci réew mi ngal la bu dee jëf la jëf leen ngir jàmm mën a am ci réew mi bu dul kenn ngeen delloo ko njukkal réew mi nga xam ni lu ngeen mel réew ma ak i doomam ñoo leen ko melal lu ngeen am réew ma ak i doomam ñoo leen ko amal yàlla mi am jàmm yal nañu yàlla defal jàmm yal na yàlla sàmm ñu yal na yàlla sàmm réew mi yal na yàlla xaar réew mi bépp fitne bu ñuy tiit di ko ragal yàlla nañu ko yàlla fankal yal nañu ko yàlla dakkal bi jaay sidil wujudi wajal qulubana ala tawadudi bila tanazuin wala taxaasudi wala taxaasumin wala tadaaburi wala tabaagudin wala tanaafuri xata nasira muslimina xaashiin wa muminina muxlisina saalihin واغفر لنا وعافنا بعافية تكون في الدارين غير آفية واحمي وحط وكفنا عن مظلمة ونجي كل مسلم ومسلمة والطف بنا وقونا وكلنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصلي على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى الصلاة